waaw kontaan trop kontaan parce que dama jàpp ngir Serigne Saliou bu muy wax dëgg la parce que wane na ko parce que dañuy doon ay ndaw nekk ay tuut tànk te xeebuñu benn yoon waaw xeebuñu benn yoon mu pare nañu bis bi nii kontaan nañ bu baax si lu ñu tuddee yëg ñu. ba léegi dañuy gis yow respect parce que ku ci mel ne soxna Aïda Saliou fekk na la ci sa keppaar jël la yóbbu la jubal ak Mame Ndiaye Savon tey mu xew la nga ñëwaat loolu tamit aussi lan lay def ci yow. waaw xam nga soxna Aïda moom dafa ma bëgg ngi Serigne Saliou te man Serigne bi moo ma defaral boppam waaw loolu moo tax li ma ñaan waaye ñaan ci Serigne bi rek dama koy def dama koy nangu waaw moo ñëw sama place fekk ma foofu ñaan ma ngir jëmbi Serigne Saliou ne ma dama lay ñaan jàmm lay ñaan yow ay sa ki nga àndal mooy borom jàmm ak jamono kon waroo dox si daray ay man maa lay ñaan lépp loo jàppoon nga bàyyi ko ñu dem si Mame Ndiaye nga baalu ko ak man maay xale waaw bu nekk woon sax moomu mag ma dem fekk ko baali ko ak ngir jëmmi Serigne Saliou waaw ndax dama ko bëgg lu ma ci waay di ñaan ma may la ko waaw rawatina lu nit dogg si Serigne Saliou sama yaay daa ñëw dogg si Serigne bi ma defal ko ngir Serigne bi du ñàkk fayda nag parce que ñun am nañ lépp bañ amee Serigne Touba. bu dee jom mu ngi si mu ñun bu dee dignité mu ngi si ñun kon Serigne bi rek la ñuy doxee moo waral loolu. alors comme ni nga ko waxee anniversaire ñëw tamit nga jël ay bal yu bari yóbbu ko ndongo yi loolu tam mu nekk geste bu rafet aussi adduna bi yëpp di ko rafetlu tamit lan nga ñuy wax tamit ak lan moo war a indi. loolu dañ ko xeeb. loolu dañ ko def mais dañ ko xeeb waaw dañ ko def mais dañ ko xeeb bu baax a baax. waaw def nañ ko mais xeeb nañ lu ñu def parce que ñun amuñu lu dul Serigne Saliou suñ ko mënoon chaque semaine wala chaque jour dañuy defar ay ñam ak ay yére ak ay sangookaay yóbbul ko ndongo yi ku si nekk da ngay tëdd sa nekk mu sedd nga sangoo sa kawet te am na ñi nga xamante ne amuñu ko li may defee Mumbai di def ay anniversaire di def waaw ma jënd ay bal yóbbu ko ñu si daara yi te yamuñu si nag waaw man Aïssa Rassoul benn daara yónnu ma man maay ñëw génn man maay ñaan dimbal ñu dimbali ma lu si waay am def ko si ma dem yóbbul ko daara yi parce que soxla nañ ko bi ma demee ñuy wàccee kaamir ñu ne ma Aïssa Rassoul dañ lay wàcceel kaamir ma ne leen déedéet wàccee ko suñu réew kaamir bi bu mu yem si Aïssa Rassoul na nekk suñu réew ndax suñu réew am jàmm Aïssa Rassoul bu amee jàmm te réewam amul jàmm moom du am jàmm na réew mi am jàmm waaw nañ wàccee kaamir nag suñu réew am jàmm waaw. ñu ne soxna Aïda Saliou wax tamit Aïssa Rassoul du sëñ Saliou alors tey boo toogee sa yaay soxna Aïda sëñ Saliou lan ngay yëg. nga ni Aïda Saliou. waaw boo toogee ak moom lan ngay yëg. waaw parce que damay yëg dëgg diggante yaay ak doom moom faama mi mu jur yemalewu ma ak moom benn yoon donc ni déggante bi du bari mais chaque jour mu ngi xool ni may doxee ba xam maa ngi koy teg si yoon wala déet te loolu moom bëggeewu ma ngir dara bëgg Serigne Saliou bu dëgg ci moom moo tax man mu bëgg ma parce que man Serigne Saliou moo ma defar ni yëpp ni may doxee Serigne bi moo ma dimbali ba am na yu bari yoo xamante ne du ma si dugg waaw. comme ni nga ko waxee gis jubóo bi nga def yaa ngi Mame Ndiaye Savon suñu maman soxna Aïda Saliou fexe ba ngeen jubóo barki démb xaw ma démb ñu dégg tamit gis que ni Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne wuli jubóo nañ aussi bi nga ko yëgee noonu. sama yaay Aïda Saliou lu mu laal moo gën lu mu laalul man su ma jëlaatoon yóbbuwaat ma ci Mame Ndiaye ma demaat ñu naan ma damaa ñàkk fayda ñii naan damaa saraxe su ma woowaat léegi ne ma demaatal ci Mame Ndiaye nga jox ko loxo ma demaat parce que man du ma joxe bopp roo ci làmmiñ Serigne Saliou bi mu ma bëggee bu ko raw laa ko bëggee waaw Serigne bi moo ñu boole dañoo bokk luñ bëgg bokk ku ñu dimbali bokk ku ñu defar am nañ lépp waaw bu amee Serigne bi ñàkkoo dara te waaw. ñu lay jaajëfal seede rafet na man. waaw kontaan nañ bu baax Abdou waaw ak caméraman bi Ale kontaan nañ bu baax si yéen yàlla na seen liggéey bi jëm ci kanam waaw seen télé bi affaire yi siw saawaan baawaan Serigne bi dooleel leen waaw sama góor Pape Mbow si maa ngi lay nuyu